mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu amati mbégte loolu ànd ak yéen ci seen chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal rawatina ci xolu sénégalais yi ñuy seetaan seen émission waxtaan ak askan bi ñëwatina tey ci àjjuma yéen a ngi ko doon xaar ni ñu koy defee saa su ne rek ma ànd ceeg équipe bi sauf que tey on n'a pas d'invité malheureusement dernière imprévu donc tey damay jàkkaarloog oustaz am yu bëri yu ma koy laaj yoo leen ma yóbbante ci moom lu jëm ci wàllum ganale màkk bi alors li ko indi bien entendu aj màkk bi la ñu jógee alhamdulilah rabbil alamin pèlerins yi dem nañu ci jàmm ñibbisi nañ itam ci jàmm donc xam naa dinañ décortiquer loolu yëpp ba pare waxtaane lan mooy ganale màkk oustaz nuyu naa la ziar naa la téléspectateurs yi tamit nuyu nañ la ziar nañ la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ànd bi ngay ànd ak ñoom saa su ne déjà ci émission Jilsatu Nabi bi ak waxtaan ak askan bi dañ di jox rendez-vous àjjuma bu ne macha allah jërëjëf soxna Penda ma wax xanaa waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sant yàlla rek mi nu ko mayaat ni ma koy waxee daje moom dagaan ko yomb na mais nag pour mu sotti ci loxol yàlla ne yàlla defal naat nañu tawfiix dajewaat nañu ñu ñaanaat sunu borom yàlla na nu yàgg may nuy daje xanaa rek nuyu askan wi ñu janool baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñaan li baat bi ëmb ci jàmm yërmandeeg barke yàlla na yàlla bokk nu ko defal ci mboolem tabarfakalla fu jaamu yàlla ne tey nangul boromam yàlla na ko yàlla defal loolu ñu ñaanal tamit sunu label yàlla dolli taxawaay yi te yëkkati ko te barkeel ko nuyu sunu directeur ziyaara ko ba noppi mu rogalaat ci mboolem personnel bi yëpp nag xanaa ñaanal kilifa diine yi yàlla yàggal leen fi dëgëral seen taxawaay bala nekkoon ca seen maam yi ak seen baay ya dotteeku ci seen kaw ñaanalit kilifa aada yi yàlla may leen kattan ba ñoom it seen i mbébét ak seen yéene yàlla may leen nu mottali ko li may wax ni def lépp kenn mënu ko mais ku ne mën ngaa def dara soo poussé kenn ñëw def dara yàlla na yàlla xettalee Sénégal loolu Penda ma nuyu la nuyu askan wi janoog yow macha allah del seeti nañu ci li nga xam ne moom mooy sunu aljuma ji niñ koy miinee ñu waxtaan ak askan wi kuy waxtaan ak askan wi nag da ngay seet li ne ci biir askan wi nga waxtaan ceeg ñoom doo seet yéen li ngay dund mais da ngay seet li askan wi dund nag nga waxtaan ceeg ñoom loolu moo andi waxtaan ak askan wi kon léeg-léeg du ñàkk ku mel ni Penda journaliste yi nga xam ne ñoom dinañ xam léeg-léeg li ne ci biir askan wi ànd ak ñoom ci jotaay bi daf ñuy neex lool ñu ñuy wax li ne ci askan wi ñu nit ñu mën di ci andi sunu contribution ci wàllu côté diine ak lu ñu sunu xel may nu bokk ko rek ginnaaw bu nu waxtaanee sunu xel mais nag ñu tënku nag après nag ci diine xool ne nag fii la yàlla bëggee donte lii moo ñu neex waaye nii nag la yàlla bëggee ñaan sunu borom rek mbooleem ku janoog ñun yàlla nga jëriñu parce que émission moom loolu moo ci am solo muy jëriñi su jëriñeetul rek amatul solo kon sunuy émission daal li ñuy ñaan sunu borom ku janoog ñun daal balaa zappe yàlla na jëriñu ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ujaat yi ñu yegsi ci jàmm yàlla na yàlla defal leen jàmm ba nu jëliwaat yeneen i kaala ñu yegsee gulit te ne ci yoon wi it yàlla na yàlla dimbali leen ba nu yegsiwaat fekk fii réew mi ci jàmm bi jaahi Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam pen da ñun ñu demagul nag bu déwénee ñoom ñu demoon nu bàyyi nun ñu dem insha allahu rabbi bu déwénee xanaa loolu ñu ñaanale ko yal na la dimbalee ñu loolu amiin amiin bu ko defee pen ma delloowaat la kàddu gi amiin amiin ginnaaw suñu dernier entretien ak yéen ci bésum tabaski bi defoon nañ fi direct macha allah ak oustaz donc après tabaski bi askan bi seetlu nañ ni que bon gouvernement bi jël na ay mesures yu bees lu ci mel ni wàññi prix première nécessité yi dund bi wàññi nañ njëgu pain bi wàññi nañ ciment bi wàññi nañ lu bëri daal xëy na montant yi c'est pas exorbitant mais en tout cas commencé nañ teg vraiment ay mbëbët yu bees yoo xamante ni askan bi ñu ngi koy rafetlu wax dëgg fa yàlla may fàttali aussi ci diggante tabaski bi ñi jot a dem ak dikk bi
ministre El Malick jot na ci moom tamit jël ay matuwaay yu wóor ba nit yi mën a dem ci seen village yi dem ci seeni mbokk fête bi correctement ñibbisi waat donte ni que sax ba léegi ñu ngi naan est-ce que ñëpp jot nañu ñibbisi parce que Dakar est fluide actuellement je sais pas trop qu'est-ce qu'il explique mais daal julli nañ ci jàmm. julli nañu ci jàmm ñibbisi nañu ci jàmm ñi dem Màkka alors pour ñu dem Màkka déjà ujaaj yeeg ñi dem aj oustaz ñu fàttali lan mooy aj Màkka kan moo mën a dem Màkka ak lu ñu fa yóbbu jaamu yàlla la ci 5 piliers de l'islam yi la bokk. ma bëgg nga defal ñu benn rappel. waaw kay xanaa ñu delluwaat ni nga ko waxee gërëm tamit njiit yi nga xam ni. ñu ngi def ay démarches ndànk-ndànk. ni ma ko waxee sànq bi muy nuyu kenn mënul def lépp. nit day def rek li ko yàlla jagleel mu tolloog moom mbaa mu tombeek moom. day dem keneen day ñëw. def leneen àdduna noonu la. kenn du def lépp parce que kenn dafay toogul yow dong. waaw ku toogit da ngay dem. maam ñaari dem a am demu wàcc mbaa demu àllaaxira dem moom dina am. kenn mënul toog ci àdduna rek ne yaay defar àdduna. àdduna da ngay defar rek soo poussé keneen ñëw defar. yàlla na yàlla dimbali leen ñu gërëm leen ci loolu ñu tàmbalee démarche. yàlla na yàlla gën leen ci may kattan ba lu ñu wàññi woon benn rek wàññi ñaaram fii ak ay weer yàlla mën na ko. leneen li ci des mooy li nga laaj léegi ñu tàbbi ci biir waxtaan wi ndax buñ ne nganale balaa ñuy nganale dañuy xam lan la ñuy nganale. aj màkk benn ponk la ci lislaam du phénomène nag au Sénégal moom seen diine lépp dañuy seet yéen yi def ko genre affaire boo xam ne day dem ba nekk benn phénomène quoi ñu def ab benn mbodd la ci bu xew nu aj màkka du moddum xew yàgg na fi merci beaucoup te di mën naa am dafa gën a tey jàppandi rek ci doomu aadama ba ku ne di jóge fu ne ci àdduna dafa dem amoon na jamono yoo nit mënul dem parce que boobu lu la yóbbu amoo ko am na ñoo xam ni fi ñu daan jaar buñ la waxee ba dem Makka kuñ ko waxoon tey da nga naan jaraluma ko donte sax nag am na ñoo xam mën naam jaral na leen mais am na ñoo xam dama ne ñenn ñi fi ñu jaar dem am na ñoo xam ne bu doon foofu la ñu wax ci jamono bii ne leen fa ngeen di jaar pour dem non dañ naan non sama liggéey damay empêche damay toog du ma mën a dem kon tey yomb na da ngay dem doo yàgg 10 jours 15 jours nga ñibbisi jafewul xam ngeen ni màkk nit su fa daan dem day miiras boppam ah jaay sa lépp da ngay miiras bu njëkk kuy dem màkk da ngay miiras maanaam yàkku dee la ñuy seet la ñuy boole lépp loo am nga non da ngay miiras même say soxna da nga leen di wax bu dat sàngam jotee yewi naa leen ndax wóorul nga ñibbisi merci beaucoup a màkka tey la yomb nii ñuy xaar nga dale Moussa tey la ñuy xaar nga dale mais amoon na jamono bam kuy dem noo xaaruñu nga dale ñun koy xamul lu nuy xaar dëj est-ce que parce que nit mën na ci nekk ay at mooy jamono yi naan màkka metti merci beaucoup jamono ba ñuy wax màkka metti jamono boobu la jamono boobu mais du tey kon faaw ñu xam lan mooy mbir mi ba pare d'abord dina tax ku ñibbisi ñu xam liñ koy defarit lan la ponk la benn ponk la ci ponki lislaam yi ponki lislaam juróom la soo waxee baatu seede yi mooy dugg nga ci diine julli moo ci topp mooy ñaareelu ponk bi pilier bi ñetteel bi mooy koor ñeenteel bi mooy azaka juróomeel bi mooy aj mais juróomeel la nag de dañ ko bàyyi xel tamit encore juróomeel laa ko teg kon buñ ko rangelee dafa mel ni ñett yi ba ñeent yi ñoo xaw a ëpp doole alors moo feeñ parce que yàlla dafa rangeler affaire yi bu ëpp doole bi ci topp bi ci topp bi ci topp noonu la ko organiser léegi nag ponku lislaam la mais dafa am ay charte yu la koy matalloo yuy tax nga war koo def dafa am ay charte mooy yan mooy nga mën ko mën ko ci doole ci xaalis ci lan waaw mën ko ci doole physique wér daf ciy jiitu mën ko ci wér mën ko ci am lu la yóbbu faw da ngay wér
mën a dem mooy mu wér ma ni am naa lu ma mën a yóbbu am naa lu ma mën a yóbbu nag moo xam sama fas la moo xam mbaam mu ma am la moo xam daal mais daal am nga lu mbaa say tànk su nit wóor ay tànk sax mën a dem mais daal lu la mën a yóbbu dafiy nekk wér dafiy nekk ñaar yi sart la ci pour nga doog a mën a dem aji màkka beneen bi benn yoon la benn yoon mooy farata bi maanaam boo demoon 20 fois benn yoon. non benn rek mooy farata gi. mooy farata bi waaw yaa dolli waat rek fa wa man tatawaa nag fa wa xayru lahu la yàlla wax. dolli na du bonus. waaw mais yàlla loolu wax def ne ku dolli baax na moo tax waaye farata bi benn yoon la nag nit sax maa ngi wax ni nañ ko bàyyi xel comme ni ko yonent bi waxee ku dem benn yoon comme ki dem 2024 moom 2025 umra moo ëpp doole ci moom ak 2026 ak 2027 ak 2028 ba 2029. 5 ans moom 5 ans. pour lan 5 ans. waaw yonent bi def na par 5 ans la ñuy yeesal aj bu fekkee da nga ko bëgg a yeesal ku bëgg a dàbbali. par 5 ans la war a doon. moo tax nit bu aji jee 5 ans la war a toog bu bëggee yeesalaat ajam demaat dàbbali ko mu doog a demaat aji léegi nag ci diggante 5 ans yooyu li fi ëpp doole ñu la koy fay. umra la umra moo ëpp doole foofu aji alors lu jar a bàyyi xel la. nga dem umra moo ëpp doole nga dem ajaat ci diggante 5 ans yooyu. léegi nag ponku lislaam la dem nga yi war dajana ci yow mooy wér gaa ngi fi wërsëg wu mën a yóbbu ba may yegg ma ngi fi yooyu mooy sart yi penda kantaan ak ay faaw dafay war a bàyyi nangam ak non loolu nag moom wax dëgg yàlla gaa yi ko ciy xumbal rek mais du sart nit ñaa ngi dem di fi bàyyi xaru tabaski du farata ñoom xamoo leen koy aj xaru tabaski dina wutal farata ci moom non mu bàyyi ko këram dina wutal farata moom moo baax rek jënd ko bàyyi ko fi mais su ko neexee moom du tabaski foofu at moom ñu bëri bàyyi ko xel jënd xaru tabaski baa ko fi du farata ci moom de non moom ma ngay rey moom xëdd yu ba mu def foofu mat na waaye daji njabootam la jëndal rek bàyyi leen ko fi mais mën a dem su yooyu dajee rek mën ngaa dem soo demee dafa am ay ponk yu fa am yooyu da ngay fexe ba def ko soo ko defee aj nga soo ko deful ajo ko mooy yan mooy faw nga def lu ñu tuddee ihram mooy armal armal mooy nga sangu cangaayal farata julli ñaari rakka daal di armal loolu faaw nga def ko soo ko deful rate nga benn ponk te ku ñàkk ponk bu déwén jotee da nga war a ajiwaat parce que rate nga doo xaar 5 ans yi non yow da nga war a ajiwaat parce que ajo ko d'accord dama ko aj moo tax parce que dafa am benn boo rate 4 yi faaw mënoo rate benn mooy armal kon su nit ne man awma armal loolu dañ ko naan yow faaw da ngay ajaat muy benn ñeent la yoo xam faaw nga def ko màkk deuxième bi mooy tawaaf wër kaaba gi nit mënul am ngànt ba ne du ma wër kaaba gi te bëgg a aj faaw nga wër kaaba gi ñi dem damay seetaan xam nañ li ma wax da ngay wër kaaba gi mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy dox safaak marwa munoo am ngànt ba doo dox safaak marwa faaw nga dox ko mën nga ko bañ a bokk ak nit ñi nag jour waaye moom faaw nga dox ko parce que nit mën na dem ba war a dem safaak marwa bu dee jigéen ci misaal bu toll ci règle far gis règle am su boobaa du daw day bàyyi gaa yi dem mais nag su règle am jeexee mu day dem defi faaw mu def ko de mun ko bañ a def kon da ngay def safaak marwa mooy ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy bi yonent bi waxoon ne boobu moom ak lu waay am ngànt moom même boo feebaree da ngay ñëw mooy taxawaayu arafa même boo woppee dañ lay yenoo ci hôpital yi andil
parce que ku ñëw Makka te moo taxaw Arafa ñàkk ngaaj kon même boo feebaree tëddoon hôpital dañ lay yéenu sampal la perfusion yi andi la nga ñëw Arafa taxaw. ci 50 degré ya. non moom kay bul sonn faaw docteur yi tiim la moom nga tax ñëw Arafa. lu ko mooy amoo aj de ñeenti yii la nit defi. te ñeenti yi balaa nga koy defi dinañ la ko jàngal. mais c'est normal. c'est normal. loolu moom ku ne xam nga ne agence yi. yooyu dañ koy liggéey ñoo lay defal préparation bi. wax na leen lii mooy armal gi lii mooy dox Safa ak Marwa organiser la ko wan la ko ne la lii mooy tawaaf gi fii mooy Arafat da ngay gis ñu dessiné ko gars yi am na ñoo xam dañuy def ay film te leen ko tegal ñuy xool avant ñuy dem nga mën répéter xam ni lii moo toog di ma xaar ak nga waaj ko nag psychologiquement waaj ko it physiquement ak financièrement ñett yëpp nga waaj ko xam ne nag damay dem jaamu ci yàlla yii nit def yii bu ko defee rek dañ naan moom aj na ajam mat na te ndax wax naa nag ni lii def ko taxul ñu ganale la ba tey te pourtant oustaz yaa ngi naan bu njëkk ba ñi daan dem c'est comme si da nga doon mirage sa bopp ndax xamoo sax ndax di nga ñibbisi waaye léegi ku dem ba ñibbisi nga daj épreuve bu mel nii bu fooree ni xanaa boo ñibbisee ñi lay ganale dinañ du ma ne gëmmewul ñu ni que ñibbisi nga mais dinañ am accueil bu ñu la accueillir forcément c'est normal c'est normal parce que donc est-ce que ganale bi aussi mën nañ wax ni bokk na ci charte yi non ganale wala ñu ñoo ko créer suñu yëpp bopp lan mooy nganale tur bi lañ ko wutal waaw ñun ñoo wutal tur bi changé tur bi sénégalais ñoo changé tur bi tur bi tuddul woon nganale naka la tudd ziar ok ñun ñoo ko wutal benn tur tuddee ko nganale tuddul nganale de dañuy ziar damaa dem ziare ji Penda lan moo tax dafa am fu mu demoon wax naa ko barki démb ma ne est-ce que xam ngeen ni nit du màkkaa tax ñu koy ziyaara lan moo tax ok non du dem màkka kamu waaw kay parce que màkka sànq bay lim ponki l'islam yi màkka fan laa ko teg ban position 5e lu tax nit julliwul jàkka ja ñëw ñu gànnale ko dem ziyaara ji lu tax denc ñu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kay léegi nag dañuy jàpp ne kon du jaamu yàlla yu mu doon def ka mu dem ziyaara merci beaucoup moo tax moom dafa demoon ci rawdu woo xam ni benn rawdu bu nekk aljana te wax naa ko léeg-léeg ma dégg ku naan aljana kenn demoo ko fa xataa yonent bi sax ma ne ko génne ko ci génne ci yonent bi génne ci Aboubacar génne ci Umar ñett ñooñu waaw génne leen ci ñi nga aljana xam nga tax fi ñu tëdd ñoom ñett benn surface la ci aljana ujaaj yii di ma seetaan xam nañ li may wax ku yegg si bañ ne la fii mooy masjidu rasul sooy teg sa tànk di yëg ni nekkatuma àdduna allahu akbar kenn du la ko wax yow yaa xam sa bopp man new ma àdduna yow kenn du la wax dara yow rek yaay jekki-jekki na man new ma fii du fi ma nekkoon laa ne ba léegi changé naa beneen àdduna bu ma ne parce que li la ëpp jugewul àdduna air woowu ngay yëg ci barrière or bi air woowu aljana la bokk bokkul àdduna moo tax nga dégg ñu naan la ko fa toog gëmmentu parce que kenn attuna ko bir kenn attunul ujaaj yaa ngi may seen xam ne li ma wax ku toog gëmmentu parce que attunoo ko fan boobu de sànni kenn ci àdduna attuna ko foofu la yonent bi tëdd yonent bi moo ko waxal boppam moo ne fi ma tëdd ak fi ma naan taxaw di xutba diggante boobu jardin la ci aljana sama borom ba ko andi fii suñu dekkee yowmal qiyaam bu ñuy jëm ci pénc ma ci la ko yàlla yow jibil na ko dagg delloo ko moo tax moom àjjana la tëdd moo tax kenn demagul àjjana ba mu des ñett ñooñu nee naa nañ leen ci génne dañuy wax Aboubacar Omar ak Rasulullah ñoom ñu ngi biir àjjana tëdd parce que fi ñu tëdd ci surface bi la mu tax ku fa dem nag di nga am loo yëg merci beaucoup da nga koy barki dee ma ne jumaa jooju mooy jumaa joo xam boo fi tàbbee di gën a jege rawdu bi di gën a sori nit ñi da ngay fàtte pap boo jege yonent bi da ngay fàtte jëkkër da ngay fàtte doom ji nga juróon da ngay fàtte Sénégal nga jóge ki jóge France day fàtte France la jóge kuy jóge yonent bi da ngay fàtte loo bàyyi na
loo koy gën a avancé di ko gën a jege di gën a fàtte da ngay dem ba dootoo xam ne ay nit am na ñoo ay àdduna ak ay jëkkër ak ay yooyu da nga koy fàtte yooyu dootoo ko xam ñi dem ñëpp ñu ngi may seetaan xam nañ li may wax ku yëgugul da ngaa demagul mais buñ nee la rawdu baa ngi nii nga jonoog moom fàtte nga ñëpp ak lu nit sori woon ci yow da nga koy fàtte yonent yàlla Muhammad rek la sa xel di ne rawdu bi rek la sa xel di ne loolu yàllaa ko defal muy cër wu ko yàlla jox moom rasulullah léegi nag loolu nit am penda taman aw ma ko mooy lan alxaaji Malick Diop dafa dem ci aljana parce que dafa dem ci rawdu yonent bi kon dem na àjjana ren man dew ma aljana ki dem àjjana ak ki demul aljana tollootul bokkutuñ lu la war yow dem ziyaar seqi say tànk daw këram waaw ziyaare ji ko tàllal ko loxo ne ko ñaanal ma parce que mu àjjana la génne léegi léegi lan mooy expliquer 40 jours yi ñuy faral naan ziyaar pourquoi 40 jours parce que dañ ne nit bu setee 40 jours la set googu di assuré ni dara lu koy taqal mënu koo laalaat nit bu setee te dañ ne ku ne jàkk ci kaaba gi set nga nit bëtam nii ay bëtam waxuma nga seetaan ko ci télé déedéet waxuma loolu de damay bañ kenn ne ma kon gis naa kaaba gi démb dama waxuma loolu dama ne Moussa waxuma yooyu de waxuma ku ne ma téléstade kaaba gi waxuma boobu dama ne ku yàlla dogal nga séqi say tànk ba nga dem ba yegg si yéeg wàcc ñu lay orienté da ngay jékki-jékki ne tëll yem ci moom waaw bu ñu lay orienté da ngay jékki ne tëll yegg ci moom maanaam bâtiment boobu nga ne tëll yegg ci moom sa fit ne rës bi nga nee ko jàkk nga set kaaba gi boo naan ko jàkk di sa bicc dara dootu la topp lu tax dafa am benn xeer wu ne ci biir kaaba gi day inspiré bàkkaar loolu moo tax mu ñuul mu ñuul walla la bëggoon laaj moo tax mu ñuul waaw xeer bi loolu ko ñuulal mais newul woon xeer bu ñuul xeer bi day jël dina absorbé day jël billaay moom moo tax xeer boobu gën a sonn ci àdduna xeer boobu dina absorbé xeer boobu moom xeer yi gën a sonn ci àdduna moom xeeru ci rek parce que gars yi li ñuy yenu màkk rek la ñuy xaar pour yendee ko ci ko fa gars yi loolu la ñuy yen xaar rek màkk jot ñu daw yenn ji ko jox ko xeer bi mu géré xeer boobu mooy jël affaire yi xeer woowu yonent bee ko te woon ci biir parce que Makka ñoo ko donn woon di ko jéem a gérer pour teg ko ci biir xeer wi benn mbir la mu doy waat ci ñoom bi ñu tabaxee néeg bi ba noppi sànc la woon ñu nekkoon en chantier ci néeg bi bi ñu nekkee en chantier ci néeg boobu yonent bi nga am fanweeri at ak juróom boobu yàlla sa yónnee ko chantier bi sax yonent bi bokkoon na ci ñu doon ñëw di jàpp ci affaire yi ñu nekk chantier ba pare ci chantier bi ñu paree benn bis ñu ne xeer wii nag la ñuy jël samp ko ci biir moom la ñuy tuddee xajaru aswad ñu war a jël xeer wi samp ko ci biir coow dafa amoon affaire de famille ñii ne famille bi ñoo ko war a teg parce que symbole la affaire bi symbole lay dooni après famille benn non ñun ñoo gën a nekk famille bu kii affaire bi coow le xaw a andi tuuti biir wi kenn nanguwul fi ñu taxaw ñoom giir yi famille yi di waxtaan ci affaire boobu dañu jékki-jékki ñu ne nañu xaar léegi daal ku njëkk a génn ci ruq bii ku mu wax famille bi mu joxoñ nañ ko jël jox ko famille boobu nañ d'accord ñu bàyyi coow li ñu ne d'accord far tuuti ñu seen Muhammad di dox li ñëw ñu ne alhamdulilah sax al amin ay ñëw ne boobu tuddul Muhammad rasulullah de boobu al amin lañ koy wooyee lu tax ñu koy wooyee al amin mooy dëkk bi yëpp jeune bi fi gën a wóor moom la jeune boo xam loo ko dénk mu delloo la ko jeune bu sérieux ñu tuddee ko al amin te boobu yàlla yónnee ko sax xam nga ni sax ab yonent la doon ñu waaw kay booy bii di ñëw moom mooy booy bi gën a wóor ci dëkk bi sax far yàlla al amin a ngi nii di ñëw léegi nañ ko bàyyi ku mu wax ñu jox ko mu yegg si ñu wax ko sallallahu alayhi wa sallam ku maandu la dañ ko détaillé li xew mu ne tekk ba ci yàgg dindi kaalaam kaala gi mu daan kaala woo kaala gi la dindi lal kaala gi bi yonent bi lalee kaala gi yëkkati xeer wi ak loxoom teg ko ci digg kaala gi na ana ki présenté guerre sàngam ñu ne mu ngi mun a jàppal fii ana ki présenté guerre sàngam ñu ne jàppal fële kan moo présenté guerre sàngam jàppal na le ba ñoom ñëpp guerre yi fa nekkoon yëpp jàpp mu ne yëkkati leen ñu yëkkati mu naa ci la ñu dem ci kaaba ñu daagu du jëm biir kaaba
bi ñu yegsee ba ci biir mu ne teg leen ñu teg mu yëkkatiwaat kook loxo samp ko fi mu ko samp foofu mu ko samp ba nii boo demee xool da nga naan kii xeer bi yonent bi ko samp fi moo tax ñu ne ku ko xool nga lu loxol yonent Yàlla Muhammad laal xeer woowu mboolem ko yegg si Màkkatal Mukarram loo fa àndaale woon lu bàkkaar bi diis xeer woo koy récupéré léegi moo tax ki dem Màkka daa set ku set 40 jours lañ koy may 40 jours day set wicc mënatul def dara ci 40 jours yooyu diina 40 jours ma ngi en plein set léegi nag nit bu matelee 40 jours ci lépp lu muy def na yëg ni lépp lu mu defati dañ koy topp moo tax ki ñëw 40 jours yooyu ñu koy wax dañ koy won ni ñeent fukki fan a ngi nii yoo xam ni jaamu yàlla wu mu def nañu yëg ne day wuteeg jaamu yàlla yam daan def moo tax kon segam jaamu yàlla wu mu def la ko toppoon Màkka jeexagul ñeent fukki fan lay jeex moo tax ñu ne ñeent fukki fan yépp nañ ko bàyyi xel bu dee julli nañ koy bàyyi bu dee góor la mu jiite ñu ndax moo ñuy ëpp niveau bu dee ñaan na ñaan loolu tax ñu koy waxee noonu loolu rek la ndax la ko toppoon Màkka ko bàyyiwul ba ñeent fukki fan da koy topp ba ñeent fukki fan waaw loolu la d'accord léegi toujours ci sensu nganale bi donc bu njëkk ba bu ñu daan ziyaar ku jóge Màkka bi kooku da daan ñëw ak ay cadeau n'est-ce pas lu ci mel ni ndoxum zam-zam wala kurus wala dara de fait que ki koy ñëw ziyaar di ut si ñaan mu am lum la waxaale parce que loolu la woon xam nga nit lan moo changé ci dëkk bi ci diggante bi ak lan moo tax mu évoluer ba toll fi mu toll ba nit yi léegi di brasser ay millions di organiser ay ngalane di woote ay traiteur ak ñoom seen waaw xam nga rek wala loolu yëpp pour màggal la tamit Penda d'accord am na ci loo xam ni moom bokku ci de bu ñu waxee dëgg rek sénégalais rek ñoo ci boole lu ma la wax tur bi ñoo ko wut tur bi amu ci woon ziyaar moo am ñu wëlbati ko tuddee ko nganale ñun ñoo ko tuddee nganale mais du dëgg amul ziyaar moo am léegi nag ziyaar ma ñëw Penda ñëw Moussa ñëw keneen ak keneen ñëw maam alxaaji moon ñang bu dee moom la ñuy ziyaare këram commencé naa bëri de bu dee 3 kilos la daan sóor warul sóor juróom boole waan ci ñun ñu ñëw ziyaar si waaw loolu rek mooy togg mi soo togg mi moom kenn mënu ko compte parce que nag ku am ay gan wala fa ne ko am gan soppi reer wala fa ko wax dëgg la ku am gan soppi reer maanaam bu nit ñëwee ziyaar si la doo soppi añ bi doo toggul ñooñ loolu mooy togg gi kon man duma wax ni togg gi ak nangam lu tax ñuy andi kuy togg ak yooyu man loolu moom amul loo ciy débat c'est normal ndax ku ami gan togg reer ku am gan togg añ man loolu waxuma ko nañoo ñëw ziyaar si la daje bi ñu fa daje ngir cër wi la yàlla jox tey ñëpp ñëw daje nga togg añ kon wér na mais xam nga lu ma d'accord nit daan na andi sëri ci dëgg la parce que ndoxum Màkkatal Mukarram moom di zam-zam bi nit da ci daan wut andil ko nit ñi parce que yonent bi moo daan wax naan ndoxum zam-zam lépp la mën a faj da leen ko naan kon looloo waral ku daan ñëw sëri ci woowu la nit daan soxla ci yow ndoxum zam-zam Penda kon bu changé mooy ñun ñoo soxlaatul ñu sëri ci boobu non soxla woon ndoxum zam-zam Moussa nañu waxoon dëgg rek fii gars yi laaj ñu ndoxum zam-zam da ngay gis ko ñëw ci nganale ba ñibbi li jëntiwul zam-zam kol yi nga andi ndax bu rafet am na ci jëndal ma kol bu rafet la lay wax or tissu brodé mbaa nga àndaaleel ma or wala tissu mais xam nga nag loolu mooy problème bi kon dafa am loom ñun ñoo ko ci dolli mais bokku ci nit jaamu ji yàlla bokkul ak wuti marchandise non ñun dañoo foog nit ñi dañuy wuti marchandise man laa foog xanaa ku la yóbbante la non parce que am na loolu yóbbante la tudd xam ne nit di dem nga yëg te benn somme bi jox ko mais loolu yóbbante la yóbbante ba waxul la rek mais xam naa yooyu moo ñu sonal moo tax bu nit dee ñëw andi lu ne bëgg ku ne mu jox la waaye mbokk yi faw ñu bàyyi xel ni kii dem day jaamu ji yàlla ñun li ñu war a tal moom tal waru koo tal moom jaamu yàlla war a def si nit bis bu jaamoo yàlla am nangu bu ñu deful ndànk sax du jënd billaay bu ñu deful ndànk du jënd dara
du tal sax loolu. parce que daa dem day dem niveau moo beneen niveau la ne. su nekkee beneen niveau yii ngeen di xalaat ci àdduna yëpp bàyyi na ko yéenay xalaat ay or fàtte na luy or parce que am na beneen niveau bu mu am. wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa la yàlla wax daf ne sëriñ bi ngeen war a àndaale mooy ragal yàlla ku jógee màkk sëriñ boobu mu ëpp doole ci li nga war a ragal yàlla kon gis nga suñu alxaaji yi suñu ajaratu yi li ñu war a xool ci ñoom xamuñu dañuy dem di xool lu mu sañse ki yàlla plan bi mu sol ak lépp waa yooyu ngay xool ñun war nañoo xoolaat mbir yi traiteurs yi ndax ñëpp lekk nag ñëpp naan léegi jàngkat yi nekk ci biir nganale yi aussi di jàngale waat yonent bi di jàngale waat da ci bokk waaw man de damaa jàpp nit su jugee ci yonent bi ñu ñëw ziyaar si ko jàpp naa ne lu fa waay di wax waxtaane diine ak wax yonent bi moo ci ëpp importance pour fàttali ñi koy seet ok li ko gënoon tax a dem merci beaucoup pour ñu xam kii lan la wuti woon kan la seeti woon it ñu wone ko loolu de d'accord naa moo waral xanaa boog waxtaankat wi di waxtaan moo waral waykat bi di ko way ñu fàttaliwaat nit ñu yonent bi mais sunu nganale yi sax léegi am na ci yoo xam ni waykat wayul waxtaankat waxtaanu maam dañuy def comme kuy ngénte lekk naan maam ngoon gi ñu wàcce ay walis nga séddale mais loolu ci ngénte la jekk loolu la am mais jekkul ci nganale moo tax ma ne tur wi biñ ko ko wutalee lañ ko bëgg a wutal aw yoon mais nañ ko tuddee ziar lan moo tee waxuñu ziaru diw dimanche la nañ soppi tur bi bokk est-ce que mbir mu nekk tur wu ne day wuyu ji boroom est-ce que tur wi pour ñu bëggoon mu sérieux dañ koy bàyyi ci ziar dimanche la diw di def ziaram daa jóge màkk waaye dimanche la diw di def nganaleem man de ba ñu soppee tur bi laa ne am na leen ci nar a soppi xamoon naa fii la jëm nag soppi nañ ko waaw xamoon naa ni fii la jëm mooy ñu mujj di yebbi yebbi gii maa ngi ko doon sóor nag ba ñu soppee tur bi waaye nañu yëg ni mbir mi ziyaar la tudd ajaratu bi ñëw alxaaji bi ñëw ñu dañu dem pour ziyaara ji ko tàllal ko loxo mu ñaanal ñu suñuy bët tegu ci ay bëtam parce que moom daa gis kaaba gi 40 jours bëtam yooyu cafka kaaba gaa ngi ci yow mi koy xool bàyyi la xel ni yow it yaa ngi xool ko xool kaaba gi loolu moo tax ñun la demal nga xool ko nga dem janoog moom di xool ko xool kaaba gi c'est que man mënu moon a xool ren ma dem xool ko xool kaaba gi rek mais loolu cofeel la boobu nag li may wax xam nga màkk dafa jafewoon màkk dafa jafewoon de benn màkk bu daan gis kenn du ko dem balaa ngaa gis keneen da doon jafe de moo tax faaw ñëpp dem ziyaara ji ko loolu la woon faaw ñëpp dem xooli ko léegi moom ñëpp ngi dem loolu la nag moo tax léegi affaire bi dafa amatul kii quoi parce que léegi ñëppay dem léegi huit ujaaj ngay am yow ci bis bi 8 ujaaj yoo mën a ziyaar ay ñaata vol waaw loolu la vol yu yow mën ngaa am 8 ujaaj yow ziyaar ci bis bi yow dëgg la benn bis bi nga dem ci 8 ujaaj dajeeg ñoom suba nga defaat yeneen 8 yu mel noonu ginnaaw suba nga defaat loolu kon ñaata ujaaj nga daje loolu nag mooy sunu sens man na bu njëkk nag benn ab dëkku lëmm benn di nga fa daan dégg bi la dëkku lëm benn nit ngay dégg moo dem màkk caat kooku nag dañ daan dem xooli ko ndax nit pour mu dem màkk daa jafe ñu ne segam dafa jafe kooku xool na kaaba gi dem leen ngeen xool ko benn loolu moo andi woon ñuy ñëw mais boobu dañuy am yeneen yëg-yëg yu ñuy yëg mais pas pour ñëw xool nu nganale gi demeek ay xool lu mu solak ay ndax affaire bi organisé wu naag ndax togg ya neex naag lekk ga ndax doy naag yooyu nga xool si non pend du woon loolu nañu am intention dem ziyaara ji ndax ñu am yiw ca kañu dem di ko ziyaara ji loolu am na ci solo lool ci fi jamono bi toll ñu waxtaanee ko nit ñi ndax ñëpp ngi dem nag di ñëpp ngi dem ci loolu aussi ñu seetlu ne que agence yi bëri nañu yàgg na am ay agence yoo xamante ni en termes d'organisation ràññee nañ leen ci milieu bi ay agence yu bees aussi
formule yi am nga ay formule VIP formule simple lu yëpp am na fi terewul malgré expérience bi ni am ak année yi jàll day am toujours ay petits couacs j'ai eu des témoignages ñu dem ren ji encore dem ba agsi fay seeni millions mais jot nañu am ay difficultés su ma ko mënee tuddee noonu ci organisation agence bi toujours la ñu waroon def tournée yi exactement comme ni nga leen ko programme leen ci seen programme daal respecté wuñu ko noonu wala ngay dem ba yegg si ñu ne la hôtel diw finalement changé nañ dem yóbbu la beneen dalukaay yooyu aussi ñu ngi koy jànkloonteel ba tey mu nekk ay points aussi yuñ ma soulever la woon dëgg la ndax loolu moom depuis ca départ ba la ñëpp commencé sentir lu mel noonu loolu nag foog naa ne at mu ne mu yees loolu affaire boobu jaaxal na ma nee naa moom ñi ngànk wàllu aj xaw ma lu ñu warul lijjanti mais loolu moom war nañ ci def taxawaay parce que nag nit information bi nga ko jox respecté ko xam nga nit du jëm ci jaamu yàlla ngay tàngal xolam dëgg la seetloo li ma wax bu yàggee jaamu yàlla bi dootul neex ci moom dëgg la parce que amul xol bu neex te mbokk yi lii jaamu yàlla la de dañ ci waroon sérieux ñun ñëpp pour yàlla nangul mais xam nga di jaamu yàlla boole ko xol bu naqari bu la journaliste dëppeek micro nga wax lu ñaaw non non loolu li may wax xam ngeen ko loolu am ah waaw mais est-ce que loolu tamit du yàq dara ci suñuy jaamu yàlla moo tax ma ne ñi ngànk wàllu aj war nañ ci toog def ci taxaw seetlu xool penda doonte dañuy wàññi li ñuy jël jar na ko beneen biit mooy li ma wax maanaam buñ nee noo ñëpp a bëgg a dem mais d'accord penda ñuy xool liste bi ñi demoon bu ñuy wàññi ñu wàññi ci ñooñu seet ñi demul woon ñu bàyyi leen ñu dem dañuy jël lu yem lu ñu mën a gérer am na solo de parce que tamit nag jaamu yàlla dañ ko war a sellal de nañu jël lu ñu mën a gérer te liñ leen wax ñu defee ko noonu parce que sa agence dugal ci nit ne ko nangam lay demee soo demee bërëb sàngam ngay dal heure sàngam ngay def nangam di nga ziar bërëb sàngam maam nga wax ko yooyu yëpp ba loolu moo ko doy ba mu fay la xaalisam ba tax mu àndi alalam jox la te respecté woo ko neexul mbokk yi nañu wax di dëgg rek maam du neex ci xolam day dem ba foofu am naqaru xol te nag nee naa jaamu yàlla warul ànd ak mer amin julli bu àndeek ciibtu doo sëlmal ba nga pare ci li nga mer nga xam nga di julli di ciibtu maam kan nga merool sëlmalal ba nga pare ci mer mi nga reprendre sa julli nga doog a reprendre xam nga moom laa léeg-léeg nga gis koo xam day woo di jàmbat mais doo dagg bàyyil koor gi non jaamu yàlla day ànd ak mbégte yàlla loolu moo ko ci ñor jaamu yàlla bu ànd ak jàmbat rek neexatul yàlla nañu waxante dëgg nag julli mënul ànd ak njàmbat koor mënul ànd ak njàmbat génne azaka mënul ànd ak coow lu bare ak njàmbat waaw sa waay xaalis mënu ma at mu ne ma génne non bàyyi génne bi teel ñun suñu yoon new ci affaire jaamu yàlla yaag yàlla la duñu nag yow damay bañ nga benn koo jiiñ ustaas yi du yàgg ustaas yi génne loo wuñ la azaka yàlla moo la ko génne loo booy kaasal ak yàlla wala nga ne ko joxuma la kasaalika it màkk mënul ànd ak mer te am na ñoo xam da nga leen di seetaan ci télé bi xam ni ujaaj bu mer la kii ujaaj bu mer la man ne ren ji amaat na ren ji amaat na est-ce que loolu nag penda jotul tamit nag kenn ku ne nga xool ñi may yóbbu nan laay def ba du ma tàngal seen xol rafetul de ñaaw na lool loolu moom maa ngi koy ñaan ñi nga xam ni ñoo yor wàllum aj kenn ku ne sa agence def ci yitte ba ñi nga yor seen xol bañ a tàng nga respecté say engagement parce que loolu dina dimbali jaamu yàlla wañu su fay wuti pour ñu mën ko am léegi ñiy dem foofu ñoom ñëpp daje ñoom ñëpp constat général bi c'est toujours la même chose doo xam kan mooy diw doo xam ku jóge fii parce que ñoom ñëpp ñooy tolloo nekk au même pied d'égalité te pourtant oustaz booy dem anam yi ngay demee tey jii keneen ak keneen du tolloo mais fi ñu jëm ñun ñëpp fa la ñuy tolloo devant ci kanamu suñu borom. waaw loolu ab ñàngat la. loolu tamit waa boo xam ni foog naa ni liñ naan ku dem màkk moom boo ñibbisee boo defarul
man jàpp naa ne dootoo def maam non nañ leen wax dëgg rek benn xool leen màkk ya fa ne ku dem màkk ba gis xool bu la jàngalul dara man jàpp naa ni yow kenn gënu laa dofe parce que dootoo jàng dara nit ak cër wu mu am garaat bu mu am bu ñëwee ñu ne ko summeeku sa yére armal maanaam doo sol tubéy ngay kilifa an sa kilif teef gi waroon na laa may kay nga bañ a tolloo kii ñi nga xam ne yaa leen def ñoom ñëpp boo ñëwee chef la ñuy wax ah ngay sof yaa ngi ñoom ngeen nuroo bu ngeen bokkee demandoo yaa ñoo may tolloo leen lépp bi ngay see doo sol mbaxana boo dee góor man naam kilifa nga woon moo xam sëriñ bi nga woon moo xam koo doonoon mais doo sol mbaxana bi de danga koy dindi yaag taalibi yi daan dindi mbaxana yi tolloo ngeen tey taalibi bu la daan seen day dindi mbaxanaam ñëw sukk sa bëteewum ru nuyu la tey yow da ngay dindi da nga am koy bëgg a séen koo koy kaaba gi yow gisu ko sax yàlla de ab benn affaire am bu mu samp rek ni lii sama yëf la yow moom nga bëgg a séen nii loolu mooy wane ni yàlla dafa am doole di ñu ko woon ci màkkatal mu karam ñëpp tolloo beneen bi mooy fa la ñuy jàngee bis pénc ni ko yàlla waxee ne di nga gis koo xamul di nga gis xeet woo masul xam ku dem màkk gis xeet woo masul woon gis waaw gis nit koo masul gis xamoo woon nit ñu mel nii am na boo ñëwee màkk da nga koy gis yàlla nee na bu ngeen dekkee yéen ak jinne yi yéenay bokk ci pénc bi da ngeen di gis jinne yi ñu leen di gis màkk loolu am na fa am na fu ñu tuddee masjidul jinni ah jàkk joon ku fa dem di julli da ngay xam ne maag jinne yi ñoo fi julli na te foofu ñëpp fay jaar ziar dañ fay jaar de dañ fay jaar dugg fa julli fa da ngay xam ni fii du ñëpp duñ nit da ngaa ziar suñu ziar si mais da lay wér na du ñëppay nit ndax yonent bi moo ko waxoon te lu mu wax dëgg la ku fi julli yàgg jinne yoo ko bokk yooyu day jàngale ni yàlla won nañu ne nii lay doxalee bu ñu dekkee mooy amatul diw moo nekk ci kaw diw moo nekk ci suuf amatul diw mag amatul diw mooy rakk ñun ñëpp ñoo tolloo loolu lañ fay njëkk a jàng pour lan lu ñu gën a mën a wàcc sunu bopp ñu wàcc sunu bopp kenn bañ a jàpp ne kenn gën kenn ndax laa fadala li arabiyin ala al ajamiin yonent bi loolu wax def ne kenn gënul kenn ku ñuul ak ku weex kenn gënul kenn ba ci yàgg mu ne ki gën ci yéen munu koo xam sunu boroom rek ko xam ñu ne ko tax mu ne mooy ki gën a ragal yàlla te penda kenn ci pénc ma xamul ku gën a ragal yàlla mën nañ xam ku gën a rëy làmmiñ nag mais ku gën a ragal yàlla kenn xamul parce que ragal yàlla day wax nii mën nga maa gis may rëy làmmiñ nii mais ku la wax dafa ragal yàlla ragal yàlla kenn mënu koo xam yàlla rek ko xam kon affaire bi foofu dañ ciy jàng tamit respectante ku ñibbisi war nga respecté koo àndaloon wane ni yàlla daf ñu woon ni fii ñun ñëpp dañu war respecté mooy seexu màkka yi ñuy wax gis nga moo tax gis nga sama seexu ku nekk rek da ngay dégg mu naan diw sama seexu màkka la parce que ñooy bokk lépp nuróole sunuy lépp moo tax ku nekk wut sa seex naan ay sama seexu màkka xamoo ko woon xamula woon foofu ngeen daje rek kon loolu da lay won ni ñëpp sa seex lañ war a doon boo ñibbisee na nga amee seexu màkka nga war a jàppee Sénégal ñu ngi fi fekkaat ñëpp samay seex lañu léegi parce que ñun ñëpp ndekete ñoo yem bu ñu demee ci kanamu yàlla lañ koy xam penn loolu ñu junj foofu ci màkka su nit deewee noonu lañu ko yàlla junjee nit du yóbbaale mbasin riis amul sànceel leen ko tëneem amul dara ngay colonel ah sa tën dañ koy dindi perkaal yooyu nga yóbbu non perkaal yi rek ñëpp ci perkaal ba lañ ñëpp ci perkaal bi loolu ab junj la buy wane ni lu ñu gën a mën a wàcc suñu bopp nañ ko def nañ ko def bërëbu jaamukaayu yàlla la moo tax yàlla wane ñu ko noonu wan ñu ne fii daal dara am fi yàlla rek fi am te foo yàlla nekk moom benn ñëpp yem léegi ci jigéen ñi célibataire mën naa dem aj célibataire wala nga nekk jeune fille wala nga war a toll ci yenn at yi ban jigéen tey ji moo mën a dem aj waaw kay xam nga boo nee célibataire rek bokkul ak umra waaw kay xam nga question boobu day ñëw très souvent da nga naan est-ce que il faut nga am jëkkër wala nga ànd ak sa frère ku la mat kilifa daal loolu aussi nan lay ko tërale loolu yonent moo waxoon ni jigéen booy tukki na ànd ak ku xaraam ku ko xaram loolu la yonent bi waxoon ci xadis bi
fuqaha yi nag ci loolu la ñu tënku bay wax ni jigéen suy dem Màkka daa war a ànd ak góor moo xam rakkam mbaa magam mbaa jëkkëram mbaa nangam waaye lenn lu ne dañuy seet léeg-léeg contexte bi ci charia tamit moo tax faaw ñuy xam ni masala du ni mu dikkee rek na nga ko doon déggee wala xadis bi ni nga ko déggee rek noonu ngay àttee ci masala bi fépp non tey jigéen mën na bañ a am borom kër te dem lu tax mooy nee naa la ba màkkay nekk màkka ba ñu doon wax naan nit bu yem daa war a ànd ak kii bul màkk bi kan moo ci changé ok du bii mbooloo mooy dem avant benn non bii mbooloo mooy dem yow ci biir mbooloo nga ne xam nga faaw yi ñuy xool affaire yi contexte yi nañ koy xool quoi ne affaire yi dajee bii mbooloo mooy dem de nekkoo foo xam da ngaa wéet ak góor ñu naan jigéen ñaa ngi nii muy mbooloom jigéen góor ñaa ngi nii ñuy mbooloom góor foofu kay amatul luñ fee seet naan sa lu araam foofu ànd ngeen mbooloo loo tax tukki boobu day wér li ci am solo rek mooy nit yëg ni damay jaamu ji yàlla penda nit même su àndeek jëkkëram te gëmul ni damay jaamu ji yàlla am po ma yóbbu amul aj demoo vacances daal waaw kay maanaam ke àndul ak kenn bu mu jàpp ni maa te gëm ni man damay jaamu ji yàlla moo leen dëpp aj affaire bi du ànd ak kenn du ñàkk ànd ak kenn affaire bi intention la nit day jaamu ji yàlla nañ jàpp ne foofu jaamukaayu yàlla la ponk l'islam la benn pilier la ci diine buñ koy def ñu respecté am na ci solo lool te nit du yàq xaalis affaire na nit du yàq xaalis ah joxe 5 millions ci jaamu yàlla te du nga ko def ni ko yàlla bëggee daf may jaral lii yàggul damay concentré wu jaamu sama borom def ko ni mu ko bëggee parce que damaa fay sama alal. ni ngay waxee ni am na tey ji ay agence yoo xam te ni ci seen organisation dina am au préalable yu ñu lay jàngal yooyu mbëbët balaa ngaa dem gis nañu aussi tey ji de plus en plus ñoo xam te ni dañuy jël seen oustaz ne serait-ce 3 mois 6 mois ñoom ñoo xam durée bi spécialement pour préparer aussi seen aj waaw lépp pour wax ni que nan nga koy jànge parce que nee nga tey ji ku am kàttan bi wér bi am financièrement loo demee mais tamit ma bëgg ko delluwaat encore une fois ci wàllum jàng bi ñu xam réellement boo fa àggee nan ngay jaamoo yàlla ba sa mission nga def ko. waaw xam nga mooy li ma junj léegi. nit du fooye alalam. aji te mënoo aj. loolu erreur la. yàq la erreur la sax. ok nit da ngay fexe ba li ñu naan diini lislaam borom Laxdari yu téere la boo xam ñëpp koy dégg. dafay jàngale di wax ne wala yaxilu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma allahi fii nit su xasee ba majeur waratul def ci diine lu mu xamul mu defati daray diine lislaam lu mu xamul majeur boobu mooy banat benn ku majeur wala du ci ay at li nga koy natte non at moo mujj majeur dafa am ay màndarga yu koy wane. exactement mooy bu dee jigéen day gis règle su xale bu jigéen tàmbalee gis règle majeur la na yëg ni léegi moo ko yaayam ñoo tolloo ci diine lu mu seen yaayam di def ci diine na góor gaaw def ko lu ko deful dañ koy duma bindal ko bàkkaar rek lu mu gis yaayam ñemeetu koo def na xam ni moom it ñemeetu koo def parce que ñu tollu léegi àtte nañ comme ni ñu àtte yaayam parce que gis na règle walla mu nekk jigéen boo xam ni jotul gis règle ndax mën na am nattu la ci moom waaye yëg na ni commencé naa sax ay karawu naq mbaa karawu poqataan su boobaa it day àtte boo xam ne ni gis ma règle mais mesure bu yii yëpp nag nëbboo ci moom day xool moo tax bu imam Malik moom ne 13 ans 13 ans boo amee 13 ans na tàmbalee bàyyi xel ni mi ngi dugg ci majorité ok bu dee góor su dee góor it dañuy wax ni moom day am karawu poqataan
mbaa karawu sikkim mbaa karawu naq yii ay màndargaam la ci yu koy won ni majeur na mbaa mu am 18 ans yii ci mazahib yi loolu la ñu wax ni foofu mooy majeur nit nag su xasee ba lii dal ko waratul def dara ci diini lislaam lu mu xamul wax léegi nag rawatina aj nag ma màgg ba nekk mag te ndax ma nit kuy aji doog a jàng faatiha yow ba nga nekkee jullit majeur amoon jàpp 15 ans jàpp 18 ans Moussa imagine ni nit ku am 18 ans ba am 93 ans mosoo mën faatiha loolu am na 2024 bi waaye bàyyi ma waaye pendal te jàng bi accessible ñëpp la waaja ne woon loo foog amul ma ngi ci dëkk bi te jàng bi accessible oustaz fu ne ah ku amul oustaz am nga internet am nga ay kii mais nit sa mën naa am oustaz du mën a faatiha oustaz bu dul jàngale faatiha tamit dinañ ko laajaat luy rôle professeur parce que est-ce que professeur la xam naa ni daal nit ñi war nañu defaat taxaw seetlu ci seen diine de parce que bàyyi bay aju doo ko jàng sa diine njuumte la de am na nag njuumte la de njuumte wu rëy la mais am na bi lay nañu waxante dëgg njuumte la nag te lii may wax Dakar laa ne xam ngeen li may wax Dakar ay nante ñoo fi dëkk balaa ñoo jàng diine dañ koo soxla ay waay du noonu nag noonu nañ waxante dëgg pent du noonu nit da ngay fexe jàng sa diine avant aj du jot xale yaa ngi koy jàng mais doo bàyyi ba nekk mag majeur jàngoo dara nanguwoo dara ci diine ba ñu may la bee nga doog na ma wuti oustaz nga naa sonal rek parce que am na âge boo xam ne ku ci bëgg a jàngal nit pour mu aji màkka yow yaa nar a dee rek duma dara loolu moo daloon góor ga ana amta muy anam namta moom la anam namta la wax ba ba muy dem màkk xam nga kooku ma ngay dem màkk mais anam namta la yóbbu loolu nga dul xam lu mu mën a maam lu mu mën a nekkee mais nit day nabi tuuti ci diine bi nga nekkee xale mais tamit yàlla mais yàlla tamit bi nga mais loolu responsabilité parents yi la waaw d'accord ba tey xale ba tey mais lenn la tamit pend leen di jàngal diine lenn la tamit ñun pend ci lañ de kenn ku ne sa bopp la pend si nga ñun ñii ñëpp kenn ku ci ne am na loolu boo ko soxlaa da nga ciy dox mais léeg-léeg ma wax gars yi ma leen ku bëgg a jàng oto doo lijjanti sa yaay ak sa papa ndax mën nañ ko ñoo la ciy dugal yow yaay dem jàng sama oto oto école ngay dem inscrit commencé dawal luñ la woon nga xam ko levier bi nii la fii mooy frein bi moo gën a compliqué dawal oto gën a compliqué faatiha mais da nga koy mën ku bëgg a mën da di am na loolu nit moom mooy xam ni lii farata la ci man jullit buy julli daa war a mën alxuraan faatiha kenn mënul julli te amoo ko wérul kon ab jullit day mokkal faatiha xam nga ñu ñëw maanaam war a waajal aji màkka ñu naan waaw ñu fexe ba ñaari xul yi nañ ko mën xul yàlla kaafiruuna xulluwa am ñoom dañ la man de xam naa ni moom xanaa ma demaale xulluwa rek xul yàlla kaafiruuna moom xam naa duma ko mën waaw mais day wane ne jéemoon dara ci sa diine rek mais ku jàng alquran buñ la jàngalee naasi falaqi lixlaas tabbat yadaa izaa jaa xul yàlla kaafiruuna moo topp muy 6e saar nga mën koo mën jafewul 6e saar la kon ku mas a jàng alxuraan rek war nga koo jéem a gën mën te moom rek dañ koy soxla bu ñu demee màkk. kaafiru bi. waaw. pourquoi spécifiquement. waaw dañ ko fay soxla ci naafila wa. naafila ba. naafila boobu ñuy def ci maqaama Ibrahima. macha allah bu ñu tawaafee ba pare. dañ naan ñu julli leen fii ci maqaama Ibrahima bu ñuy julli foofu dañ naan le premier rakka jàngal. Fatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna. deuxième rakka nga jàng Fatiha ak lixlaas. kon yaa ngi noonu da nga ko war a soxla ji. lan moo tee nga jàngi ko ah dafa am yoo xam ni ab jullit maam du fowee diineem nag soo ko fowee di nga am bëccëg goo koy soxla doo ci mën a jot yawma yukshafu an shaaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una sunu borom ne na loo war a soxla jëloo ko ba ñàkk ko bëccëg gi ngi ñëw di nga ko soxla di ko wër doo ci jot dëgg la kon balaa ñuy dem Màkka dañuy pare
pare ci sunu diini dem Màkka wax naa ni juróomeelu position la ci ponk yi benn jullee ngi fi maanaam nit balaa aji Màkka day julli 5 prières yi mais Alaaji bu dul julli nañ waxante dëgg Alaaji bu dul julli su ma yow nga dem ña Màkka di sinam naa maa ngi nii te yow doo julli ñëpp gis la xam doo julli ci kër gi looy vidéo maam nit day julli ba noppi mooy tax dem Màkka gi ñor nit day woor ajara toog Alaaji moom doo woor dara dalu la feebaroo dara dalu la yaa bëggul woor rek su waxee nga nu ma woor bañ Màkka jotee ngay rey nit ñeeg naan da ngay aju looy aji doo toog beneen bi nit balaa aji Màkka day génne azaka su dee ko yàlla mën noo la benn sunu bee yi ñuy maye kuy maye bee Màkka ndax génne nga azaka lu jar a waxtaane la ñu teg loxo foofu kuy maye bee Màkka balaa ngaa maye bee du da nga war a dem ba pare non d'accord yow mën nga am ngànt non yow mën nga am ngànt ba ne moom l'islam dina la ko nangul d'accord mais ndax génne nga azaka mais génne azaka génne azaka mooy farata de bee Màkka maye bee Màkka du farata de azaka farata la léegi booy génnee asaka te nga balaa ngaa maye bii balaa ma ne tey ji damay jox oustaz dama war a dem ba pare non non pas de dem ba pare du obligatoire nit moom mën na xam man kañ laay mën na ne man ci misaal yóbbu sama baay ci misaal waaw moo ma gën a lugum demal sama bopp parce que mën na baayam la gën a yéene loolu mën na nekk parce que nit ku mu yéene rek la intention bi la moo ne man de su ma sañoon balaa maa dem Màkka Penda dem ba noppi loolu nag sama yéene la rek d'accord ñu may ma may ko am naa ci plein droit parce que loolu dañuy wax ne mbaax la saxaabatul kiram daan nañ def yu mel noonu nit mën na demal nit à sa place dama am benn cas maam ci kaawu comme cas par exemple tey jii ma pare sama aj pare lépp yàlla indi par exemple ma faatu ci diggante bi yow nga xam ne tey jii vraiment Penda yi fi tolloon na ko foo xamante ni ndigal ma dem ma mottali mën nga maa mottali sama yéene waaw dañ ne nit mën nga ko mottali yéene moo tax nga dégg diw naan sama papa laa ajali voilà doo ko dégg sama yaay laay ajali ren voilà doo ko dégg si fekk yaayam dafa gaañu waaw wala papaam dafa gaañu waaw wala papaam sax dafa mënatul wala yaayam sama ngi dund mais mënatul nga dem am ajali ko intention yéene bi jox ko ndayam moo tax mun la man aji woon naa daaw mais ren sama yaay laa ajali léegi nga dégg la man aji woon naa mais sama papa ren laay ajali d'accord su boobaa day baax de yiw la ci compte baayam la jëm du dem sa compte déedéet compte baayam nga dugal ndax moom nga ko defal intention bi d'accord yiw la waaye it soo ko ajalul it dara newu ca damay bañ ñu defee ne benn sart la fara force nit daa war a ajali papaam non du charte de du charte fara force da nga war a ajali sa non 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 sama yaay la aj gi daan woon ci kawam yàlla dogal na ajuwul non wàcc na ko parce que aj sama borom def na ni ku mën ku mënul wàcc na ko su ma neexee am sama xaalis te ajalu ma papa du tax ma am bàkkaar damay bañ kenn na ko ay xoole kii rek am xaalis te ajaluwul bàyyam nu bu ko neexee amul bàkkaar dara waru ko ci mais nag papaam it su dekkee bu mu laajit aj ndax moom it amul kenn mottaliwul yéene loolu rek la ma ngi mel ni koor maanaam ci misaal nga am nit mu démarré koor ba ci digg mu faatu ci biir weeru koor bi nga dégg ma am yéene mottalil ko léeg-léeg mën na ne ma mottalil ko fukki fan yi mu dese woon ma wooral ko wala ma wooral ko juróomi fan yi mu dese woon mën na ne charia da koy d'accord yéene la boo ko mottalil dañ ko koy defal ci kontam wér na péng waaye it boo ko wooral it sa yére wàcc na ko parce que dundatul kon fukki fan yi mu manqué le wàcc na ko waaye nag du ko laaj yàlla su dekkee de non non parce que yàlla moom li nga ko defal rek la lay fay defaloo ko fukki fan yeneen yi kay faatu nga fukki fan yooyu ñàkk nga ko bokkoo ci mais buñ la ko yéene nag pour mottali la ko mën na dem ci sa compte yiw la bu boobaa boo dekkee yàlla na la diw mottali loon na la li nga desewul mu ngi nii waaye daal penn nit avec la ñuy njëkk a joxe balaa ñuy dem màkk bu dee ko yàlla mën loola
ku mel ni nag tey ab saa mu amul azaka buñ ko mayee bee mu dem kazalika koo xam ni amul lu mu génnee azaka moom bee léewul su ko mayee bee mu dem parce que moom li muy dajale bee la comprendre moom li muy dajale bee la mënu ko koo laal wala léegi nga dégg ko laal la ko denc temps ba mu am at da nga koy génne azaka non moom day dajale kooku dañu war a buñ génnee azaka jox ko ndax mu mën a dem déwén moom day dajale moom 1,500,000 laa bëggum te affaire bi juróomi million lu teg la kooku mënu ko génne azaka moo tax ay azaka kan ko war a génne mais bañ nga fekk am 1,500,000 jàmbur naan ngay génne azaka yaa ngi dajale sa waaye kii dañoo war buñ génnee azaka jox ko que moom mi ngi dajale màkk te mënagul Penda looy mën ci lijjanti maam li may condamné su ko mën a def pour dem màkk condamné jar na ko de parce que dem ci rawdu yonent bi moom dara gënu koo màgg nitu yàlla yi dañoo ne ku fa yàlla yóbbu matal na la sa diggante yàgg mu wàccoo ngeen ñi fa dem xam nañ li ma wax xam nañ ni ba ñu fa toogee lépp lu leen nit defoon fàtte nañ ko billaay wallaay nit su fa toogee day fàtte ko commencé tooñ da ngay fàtte koo séqaloon ay affaire parce que yonent bee mel noonu kon nag lu nit mën a def pour dem fa na ko def yàlla nañ ci yàlla yóbbu amiin yaa rabbal aalamiin al karim incha allahu rabbi incha allahu rabbi ñu ngi ziyaaraat kon bu baax maa ngi naan ziyaar ne wu ma ngana ne ndax daw ma ci benn ngana ministre bi nee na bu ngi dem ci nganale yi Covid dafa am suspecté nañ fi ay cas bi retour yi amee donc nañ ñu moytu bu baax ngana te xam naa ni tamit mënul ñàkk daal nañ ko tuddee rek ziyaar jéem a ziyaar mbokk yi demoon incha allah te ñaan yàlla ñu nit ñu mën a dem incha allah déwén balaa yàgg amin amin oustaz amin waxtaan bi neexoon na amati na solo jàngale bi leer na alhamdulilah j'espère bien bu ñu ko doon seetaan xanaa rek di leen doxaat dig daje incha allah ajuma bu jotatee incha allahu rabbi oustaz ma bàyyi la nga tëj waxtaan bi jërëjëf Penda ziyaar ñëpp xanaa santaat sunu borom rek ñaan yàlla mboolem ñi nga xam ni ñoo demoon del siwaat ci réew mi ak ñi ci yoon wi dal na la defal leen xajjal mabruur amin mooy aj gu yàlla nangu bu yàlla nangu yonent bi nee na ku ko yàlla defal defaral nañ la logement aljana yàlla nañ ko am ñoom ñëpp amin ba wàlluñu sax ñun ñi demul woon amin logement ya yàlla na ca yàlla jaar amin ba wax ni ñi ziyaare ji sax ujaac yi utalaal naa leen ay logement yàlla mën na ko ba wax ni sax ñi am ngànt jotu ñoo dem ziyaare ji ujaaj ba sax wutaaleel naa leen ay logement yàlla mën na ko de yàlla na yàlla dimbaleenu loolu parce que jaamu yàlla la wu mag ñi ko def coono yiñ ci daj wax dëgg yàlla ku leen ko yéenewul yàlla nangul leen ko rek sa jullit day des kon na ñëpp ànd yéene leen ñaanal leen seen aj gi ñu sonn yal na leen ko yàlla nangul bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te yàlla def ci réew mi jàmm yàlla may nun fekkewaat déwén ni nga ko waxee sànq mboolem jafe-jafe ñi ci am bu déwénee yàlla moom yàlla na lépp jeex bu jaay ci yàlla na ñuy dem ci jàmm del ci jàmm bañ a kaas bañ a benn problème yàlla na la dimbalee leen loolu parce que jàpp naa ni agence yi ñoom loolu mooy seen yéene ujaaj yi loolu mooy seen yéene da léeg-léeg ay difficulté mënul ñàkk rek waaye man xam naa ni ñoom it intention bi ñu am suñu sañoon seen pèlerin du am benn problème waaye li may wax rek natt bu ñëwee kenn ci dara waaye daal luñ ci gën a mën a sonn nañ ca sonn gën leen a coiffé ba ñu gën a nekk ci ay conditions yu baax loolu am na ci solo yàlla na leen dimbalee leen ko bi jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu label yàlla yëkkati ko joxaat ñëpp rendez-vous ni ko Penda waxee aljuma ñu dajewaat ci waxtaan ak askan wi ñaan sunu borom yàlla na la mel nu fekk ko ñaan sunu label yàlla dolli fi sutura suñu directeur ñu nuyu ko ziar ko bu baax ndokkelaat ko ñaanal ko yàlla yàlla na yàlla gën ko dëgëral may ko wér mu mën di daw di ñëw lépp ànd ak ngërëm sunu borom mbokk yi àjjuma lay doonaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu